tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Thierno Alassane Sall démb ci conférence de presse bi mu daan amal yëkkati woon na foofay ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne daal di ne déposé ak projet de loi jëmale ko ci abrogation wu loi d'amnistie bi ci réew mi di Sénégal maanaam ñu daal di fiy jëlee loi d'amnistie bi ba faw waaye ne waa parti bi di Pastef ñoom bëggu ñu daal di fiy jëlee loi d'amnistie bi waaye ñoom dañoo bëgg ñu daal di fiy jëlee yenn ci élément wu loi d'amnistie bi te ne li ni mel du dëgg du yoon ku amal akub ñàngat daal di ko jëmale si lu Thierno Alassane Sall daal di taxaw temm ne nañ fi jëlee loi d'amnistie bi di nga daal di gis que ne kookee di Thierno Alassane Sall lu sabab lu tax muy amal li ni mel du lenn lu dul akub récupération politique lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Thierno Alassane Sall ginnaaw bu fi président Macky Sall nekkee woon di doon toroxal sénégalais yi ci mars 2021 jàpp février 2024 akub feu neutre la woon kookee di Thierno Alassane Sall ba événement yooyee di daan am ci réewu Sénégal kenn mësu ko woon a gis mu organiser akub conférence de presse ne day défendre victime yi nga xam ne président Macky Sall da leen a jàppoon daal di leen tëj injustement ci kaso bi waaye tamit kenn mësu koo gis muy daal di défendre famille victime yi nga xam ne dañoo ñàkkoon seen doom te président Macky Sall moo leen boomoon ci réewu Sénégal. donc buñ demaatee ba réewu Sénégal am dal ñu fi nekk di doxal démocratie kookee di Thierno Alassane Sall mun naa oote akub conférence de presse daal di ŋàññ gouvernement bu bees bi daal di koy jëmale ci loi d'amnistie bi. bu ko defee famille victime yi nga xam ne comprendre luñ wala victime yi nga xam ne comprendre luñu daal di wax que ne Thierno Alassane Sall ñoom lay liggéeyal ñoom lay xeexal te or que demee wut noonu bu ko defee ñu dem daal di koy fekk ji. waaye tamit ba tey ci li ni mel kookee di Thierno Alassane Sall ci loi d'amnistie bi moo ngi ciy ŋàññ waa parti bii di Pastef sans raison lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne waa parti bii di Pastef lépp luñ mës a sàkku jëmale ko ci loi d'amnistie bi. moom mooy ñu daal di koy abroger partiellement maanaam ñu daal di ciy jëlee quelques éléments te kàddu ñu yëkkati lu koy firndeel moom mooy que ne ginnaaw bañ àndee loi d'amnistie bi biir assemblée nationale waa parti bii di Pastef ñaari élément lañ doon sàkku ñu daal di ko siy génnee bu ko defee ñu daal di koy voter bu si jiitu moom mooy crime économique yi maanaam luubal yi nga xam ne régime président Macky Sall dañ ko fi doon amal maanaam sàccu alalu askan wi. waaye tamit beneen mbir bi ñu doon sàkku moom mooy ñu daal di ciy jëlee crime de sang maanaam képp ku laale ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon boom sénégalais yi ginnaaw ba événement yooyu da doon am ci réewu Sénégal kooku tamit ñu daal di koy génnee ci loi d'amnistie bi. li ni mel ba tey tamit la waa parti bii di Pastef di sàkku ngir ñu daal di koy jëlee ci loi d'amnistie bi. lu sabab nag waa parti bii di Pastef seen sàkku teef boobee changé wul ba tey moom mooy que ne. bu fekkee ne dañ fay jëlee loi d'amnistie bi définitivement kon dañuy amal benn procédure judiciaire bi nga xam ne du mës a jeex ci 5 ans maanaam premier mandat bi nga xam ne moom la waa parti bi di Pastef daal di am. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne buñ fi daal di jëlee loi d'amnistie bi définitivement kon 1000 détenus politiques yëpp yu ñu jàppoon ci régime président Macky Sall dañuy taxawaat ci kanamu yoon ñu daal di leen di àtte. waaye tamit ci fàttali rek président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci wàllu boppam ci détenu politique yooyee la bokkoon donc ci loi d'amnistie bi buñ ci jëlee ñi fi amaloon crime de sang ak ñi fi amaloon crime économique li ni mel dina daal di may réewu Sénégal mu daal di économiser xaalis ndax procès yooyee yëpp ci compte réewu Sénégal lay jëm waaye tamit li ni mel dina daal di may réewu Sénégal mu daal di am temps concentré wu ci leneen lu dul ay détails justice yi nga xam ne Sénégalais yëpp xamoon nañ que ne président Macky Sall da doon tooñ détenu politique yi ba noppi daal di leen di tëj parce que da doon jaay doole commencé woon akub dictature. ginnaaw li ni mel kii di Babacar Sylla bokk ci membre fondateur kuréel gi ñu dippee ànd sàmm jikko yi yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci projet de loi criminalisation góor jigéen bi nga xam ne dugal na ko biir assemblée nationale. ci li ni mel kii di Ababacar Sylla ne projet de loi ñeel criminalisation góor jigéen waa ànd sàmm jikko yi dugaloon nañ ko ñaari yoon biir assemblée nationale ginnaaw ba fi président Macky Sall di daan nekk waaye ne ci ñaari yoon yooyu yëpp régime président Macky Sall da leen koo ngàntaloon. waaye ne ci élection présidentielle 2024 yi ñu daan amal ci réewu Sénégal
yàlla daal dinay dogal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di ñëw ci bopp réew mi waaye ne lu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye agsi woon ci bopp réew mi ak contexte bu mu fekkee woon bopp réew mi te moom mooy que ne waa parti bii di APR ñoom ñoo amoon majorité bi biir assemblée nationale ne li ni mel moom moo sababoon waa ànd sàmm jikko yi bañoon a àddu pour mettre la pression nguur gu bees bu fi daal di nekk waaye nee nag ginnaaw loolee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci wàllu boppam moom moo jëloon dogal daal di dissoudre assemblée nationale te li ni mel daal di ne sabab waa parti bii di Pastef daal di am majorité biir assemblée nationale waaye tamit ne ginnaaw ba waa parti bii di Pastef amee woon majorité biir assemblée nationale ba tey tamit waa ànd sàmm jikko yi dañoo teeyoon di xaar ñooñee daal di amal seen priorité ndax ne ñooñee dañoo waroon a daal di voter seen budget de finance waaye tamit daal di voter seen projet de loi yu leen di permettre ñu dox fonctionner comme état bu normal nee nag sëgëm daal di nañuy passé époque boobee léegi ñoo ngi ci époque bi nga xam ne réewu Sénégal lu fi des moom mooy daal di voter ay projet de loi te ne lu leer ba am moom mooy que ne amul benn projet de loi bu gën a daal di nekk prioritaire projet de loi ñeel criminalisation jëmale ko ci góor jigéen ne li ni mel nag moom moo sabab ñu génn daal di amal ab conférence de presse di artu président Bassirou Diomaye Faye di artu premier ministre bii di Ousmane Sonko waaye tamit di artu kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale ndax ne ñooñee ba ñuy nekk ci opposition bi dañoo bokkoon ci ñu nam daal di criminaliser liñ dippee góor jigéen ci réewu Sénégal te ne li ni mel moom moo sabab ñu leen koy daal di fàttali ginnaaw li ni mel kii di Mansour Faye yëkkatiwaat na ay kàddu ŋàññi daal di koy jëmale ci régime bu bees bi te ne ñooñee dañ fay instaurer feebaru fen bi nga xam ne buñ buggee mu daal di fiy jógee faaw ñu dem hôpital daal di ci amal akub thérapie si li ni mel kii di Mansour Faye ne waa parti bii di Pastef ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi dañoo fen ba gëmloo sénégalais yi li nga xam ne leeroon na leen que ne buñ toogee ci boppu réew mi duñ ko daal di amal waaye nag seen fen yu métti yooyee nag moom moo sabab ñu daal di jot ci boppu réew mi kon ne mun nañoo wax que ne waa parti bii di Pastef dañoo daal di fen ba daal di jot ci boppu réew mi ne sëgëm nag waa parti bii di Pastef fen rek lañ xam te moom lañ mën ne ba ñéegaatee ci boppu réew mi loolu lañ continuer waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne lekkatu kese naxul ay bëy ne léegi sénégalais yu bëri daal di nañuy xam que ne nguur gu bees gi luñ la wax jarta daal di déglu ndax ne liñ la wax suba bongoon ay kàcc lañ ne li ni mel nag moom moo sabab askanu réewu Sénégal ci waxtu bi ñuy wax nii ñëpp ñoo daal di tiit nekk ci jaaxare waaye tamit ne banquier yu nekkoon ci réewu Sénégal ñoo ngi waaj a jaay seen action yi daw wuti beneen réew waaye tamit ne liggéeykatu réewu Sénégal ci tiit ak njàqare lañ daal di nekk te ne situation boobee lu ñu ci dugal du lenn lu dul fenn waa parti bii di Pastef kàddu yu ni mel la kookee di Mansour Faye daal di yëkkati daal di koy jëmale ci waa parti bii di Pastef lii la leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah